képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. am na it lu ñu bëgg a ñun ñëpp ñu jàpp ci mbokk yi yadun waahid laa tusafiq ñu ngi seetaan sunu noon yi ñu di fi def lu leen neex kii ñu jàpp muy Mokhtar Sarr jullit yëpp a war a génn seeni néeg ñun ñëpp ñu mars wutali capital nañ ko bàyyi wala lu xew ñoom yërmaane amatul nit ki dañ koy wax dëgg bu ko nangoo nangu ko bu ko nangu nga xam ne nanguwu ko qulil xaqa walaw ala nafsika qulil xaqa walaw kaana murran dëgg gi nañ ko wax ñu ngi toog nekk 95% sondé musulman te amuñu benn kaddu ci l'islam bi yooyu yëpp li koy waral nag mooy ragal dee te dee laa mafarra minhu qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum kon ñu góorgóorlu mbokk yi taxaw ci lii nga xam ne l'islam fu mu yëngoo ñu bëgg ko toroxal loolu jot na Sénégal te ñàkk ànd yi rek moo ko waral alxalqu kulluhum ayaalullahi fa adimu xurmatahum lillahi te bu ñu joxul alquran gëddaam jox sunu bopp ak li ñuy adressé bu ñu tënkuwul ci alquran ci lan la ñuy tënku seytaane li ma leen di wax naan George Bush saay bi nee na dafa bég ci Afrique ñu ne ko loola bégloo mu ne jullit yi tënkootuñu ci alquran dem na ci caayam ba ca biir mu ne moom moo remplacé Seydina Muhammad ndax moom lu mu wax ñu def ko te lu mu wax lu yonent bi wax dootuñu ko def George Bush nee na it ki ñu tuddee Sharon moo remplacé Omar Begin moo remplacé Aboubacar te yooyu ngi ci Ousmane bu ko defee nag coow lii ñu jël nit koo xam ne kii li mu wax yàllaa ko bañal boppam bu ñu ragalee nit ñeme yàlla fu ñu jëm ba kenn ñemeetu la wax dëgg ci Sénégal dëgg du fi jib waaw le 11 août lañ koy yóbbu mooy tribunal bi na ci ñëpp génn taxaw dee rekk la dee ci ngor nag dee ci diine dee ci l'islam moo gën fuuf de la Xaalid ibn Walid doon wax naan jaar naa fu nekk deewuma waaye maa ngi dal dee ci kawalub lal loolu mbokk yi sunu l'islam bi bu ñu jaralu loolu léppay manqué l'islamu Sénégal léegi lu jara seet la lu jara wax la lu jara bàyyi xel la te ñooñu dañu wax ni faqtulul faa'ila waaw loolu la wax ka koy def ak kañ koy def yëpp dañ leen a war a rey boo leen reyul bu ëllëgee boo ñëwee yàlla rey la nañ leen dellu si ci alquran tënku ci diine da nga ciy tënku jël téye léppam diine doo ci jël mocce bàyyi mocce l'islam pour yàlla la l'islam pour ñun la lii xew ci Sénégal jëmul kanam bu ko defee nag bu ma ci duggee danaa du xuus ci loolu ma bàyyi maam Alpha rek mu gërëm ñëpp kenn ku ci nekk téyel ci alquran ji boo ko dundalee mu dund boo ko dundalul mu dund fu baatu yàlla nekk baatu yéeféer yi ku ci ànd foo jëm ku ci noppi foo jëm ku ci ànd foo jëm ku ci noppi foo jëm ñun dañoo noppi wala dañ ci ànd bay na muzabzabina la wala kon fuñ jëm Sénégal gépp la ñuy waxal ku fi jullit na génn ku fi jullit waxuma ku fi yor turu jullit nag ku fi jullit na génn ñu taxaw wax ak réew mi wax leen fi lislaam nekk duñ ko jaay mukk di ko jënd leneen ku ko jaay sa papa daan na wax ni suñu booloo Abdou Diouf tëwuñu déedéet ndegam duñ ko jël si yóbbu ko daara alxuraan da lañu porté plainte daara alxuraan lañu porté plainte ku porté plainte alxuraan kan nga porté plainte ak jullit yi mbokk yi suñu nekk fii kal adam dañ fi nekk mais nekk goo xam ne gii wuutee ko gën ko defee nag yàlla nañu yàlla boole jàppale bëgguma woon a wax ma jox maam Alpha mu àggale wasalaamu aleykum wa rahmatullah maam sama xol hamidu man yasimuni min ad-dara fii si Touba mbokk yi saa su ngeen itteewatee pressing ak blanchisserie bu méngoog jamono si ay machines yu xarala personnel bu xam wàll wi
seen pressing blanchisserie Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké si Touba nekk si usine glace route de Ndindi sa càmmoñ si wetu pharmacie bi jàppale ni nag bu ngeen fi accès da ngeen fi fekk soxna Muslim Mbacké mooy la responsable moo leen di taxaw ak équipe ba mu àndal doon équipe bu xarañ professionnel xam wàll wii mbokk mi bu fekkente ni nag da ngaa bëgg fóotlu ci pot bu mucc ayib seet loolu waaye tamit la gën a neex mooy bu dee yëre la bu ànd ak couleur da koy gën a renforcer couleur ba day gën a rafet ngay seen muy gën a éclaté bees tàq muy rouge wala bleu wala jaune doo si am dara lu la naqadi bu fekkente ni également da ngeen am yëre boo xamante ni dafa am tache nag moom mën na bàyyeekoo si lépp lu ñu jëfandikoo wala encre bu tuuru wala matière bu mën a doon maanaam daal yëre bi moom bu gàkkee jàppal ni ak sunu ay produits fii si seen pressing blanchisserie Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké da ngay am la nga bëgg da ngay kontaan du am benn trace lii nag mbokk yi bu la ko kenn nettali boo fi accès xam ni ñooy waaja ñoo xam wàllu wi pressing bi mbokk yi mën nañu liggéey xam nañu wàllu wu ni mel te nag boole ko set ak sell mën na nag liggéeyal ku nekk bàyyi xel loolu kilifa yeeg dëkk bu sell bii di Touba bu fekkente ni seen biir kër da ngeen am nag ay drap ay rideau wala jumtukaay bu ngeen bëgg mu set lépp a yemb sunu ay machine xarañ na sunu personnel naka noonu kenn du ñoom waaye nag la gérante soxna Muslim Mbacké moo leen di gàttandu taxaw si lépp lu ngeen bëgg yamuñu foofu de dañuy passé ba mu am ay pli ay boo amee sa 3 pièces indi ko fii wala nga am sa xaftaan jàllaaba yëre jigéen bu mu mën a doon grand boubou taille basse kulim ju mbokk yi boo fi ñëwee doo ko réccu dañuy nag gom ba mu saf sàpp boole koog yëre bi bu pare day xeeñ lu neex ndax nag suñuy produit moo fa jaar produit yoo xamante ni du am benn effet secondaire sa biir yére da koy gën a préserver day gën a dëgër day gën a bees gaaw leen gaaw woote si 77 514 34 30 77 514 34 30 bu ngeen fi accès xam ni seen jafe-jafe si wàllu setal jeex na bis ni ki tey pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute.